auzu billahi min alsheytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim noo ngi bëgg a jàng fii marsiya boo xam ni ku ñuy wax sëriñ Abdullahi Jaxumpa ndongal sëriñ Mustafaam sëriñ Basiiru moo ko def jëme ko ci sëriñ Mustafaam sëriñ Basiiru. bismillahi arrahmani arrahim inna allasina amanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha laa yabxoona anha xewalan. bismil ilaahi ma jóg yéemaat kañuy ganale ñamam yu doy yate neex paatey ka koy dënale. bismil ilaahi ma jóg yéemaat kañuy ganale ñamam yu doy yate neex paatey ka koy dënale. seex maamadan gadduraa yow ndam di woote ca kaw naag si leen gan gu maggaa ngi kilee jaranaw. waa hóorul xiin jóg di sargal Mustafa ki rakam di leen bégal fent ay way gaaña ñépp wedam. Maalik boroom ñoom re naa naar jaañ sefoor ba jógal gaareel watiir bi ñu wër Firdawsi Alla ñëwal. baay Alla ñëw jiitu ubbil Mustafa ma ñu naa najlil bashiiri xafiidil xawsi xudwatina. muy war ca péy ba di seet soppeem ya ngir di siyaar seex Mustafa ak seex Basiir seex Fallu ñépp di xaar. seex Abdulaat bàyyi sii déeg Mustafa xaritam jóg la nga soppeem ba tey foon lex ya naa ko naxam. ak sil ñu sargal la ban baag jaara bég nañu tey bégal nga lislaam teral ñoñ daam sangan dana rëy. góor yàlla jóg Murtala baayam ba dib xaritam ànd ak kuréel ba di ndokkeel Mustafa di gërëm. imaam ja seex Abdu Xaadir seex Suwayb bu taxaw ñoŋ naa ko yaa ñu siggal yëgal ni ñépp la naw. seex Mustahin dem ca baayam naa ko gan gi ma am moo gën ci man gu mu doon bég naa wallaahi ndaxam. seex Baara naa ko su ak seefii fi man dana gis saa mbég ci moom saa dexug lem gii de moom dana mos. seex Abdullahi di woo soppeem ya naa ku safoo seex Bamba nag ma dikkal saa doom ji maa ko defoo. ku Bamba jur teew nga ngir sargal ko maa la ko wax rakam ya teew nañ si kër say jib nganam ga di dox. bajan ya jóg di ko sargal soxna Fat ja taxaw jiital rakam ya cereem ya i tooy ngëneel ya di taw. sëriñ Abiibu di yéem seex Mustafa akanaw ngir ngan gu réy ak i xéewal ak ngëneel yu di taw. maamam ya seex Anta ak maam Ceerno ak magi mag Masamba seex Aafe ak seen kem ya ñépp di bég. ku nekk jóg di ko woo naa fent leenu taggam ngërëm li rot na ci moom saadix la ñépp ko xam. rakam yu baax ya di wër géewam ba Siidi Musaa seex Astufaal ak ñoñam jóg naa ko laa baasaa. rakam yu baax ya di wër géewam ba Siidi Musaa seex Astufaal ak ñoñam jóg naa ko laa baasaa. Abdul Latif baay bu baax boobee te gëm te dëggal mag naa ko neex ma yëgal sa pay gi teew na bégal. taawam bu baax ba taxaw saa baay ba topp ca moom muy ñaari seexam ya Ahmad ban ba mañ tudde daam. seexam mu baax ma boroom ngor gaag boroom solu ga boroom ngëneel ya boroom wegu gaag boroom dal ga. tee yoon xamoon yaru woon daloon yi woon tabe woon fonkoon bindeef yi bëggoon baayam teyit lewetoon. seex saam borom ndula teew moom it te naa jige leen gor saa ngi nii saa xarit baa ngi murit yëngu leen. sëñ dan gelongal di ber géewam ba tey terale naag si leen saa xarit bii teew damay bégale. seexaw ballaak sëriñ moo doog xarit bu ñu am teew nañ maxan di ko sargal ngir amam gëngëram. seex Moodu seex bég di wër Firdawsi naa asina jóg leen bégal ko amul kem ab kemam jafe na. sumran fa sumran ku nekki way di yuuxu ca kaw sarxol yay jib fital yay takk cey wile xew. njañ turandoom naa ko soo ak seema won la lu rëy
dinaa goreel ab kuréel ngir ngan gi maa la ko dey jigéen ña jóg ngan ga wey maam jaara fekki magam te naa ko mbër ñëw na jàmbaar teew na am nanu ndam Aminta Mbàkke magam joojee ta dib xaritam di xaacu ngir mbég di sotti ñam di fenti taggam maam Binta bég ak rakam joojee di maam Xadiloo ñi ngi koy teral di ko taajal ñam ya kenn du xuloo Seex Mustapha nii la mel yàlla ko def ni ko neex sëñ ban ba duy ay ndabam fum tollu day gën a féex rakam jafaati ki nekk xarit ba Maymunatu agastu gaawaan keroog bég nañ jisit minatu seen mag ja soxna bu saak mbokkam yu baax ya mu am teew nañ di teeru donoy say xil Basiir sëriñam magam ja astu bu réeg soppeem ya kenn desul magam ja soxna dabaag maam jóoba kenn mujjul mag ñaanga naa Mustapha mi jar na jóg di bégal ñaanda nag baay ba ñooy wax lii murit bi yëgal Basiiru Géy Ceerno Faal Bas Sekk sëñ ma xujja ma dikke Moodu xëreeg Bas Faal ñu am daraja mad faat ma Moodu Mataar Mbay gumbalee ki kemam sëriñ borom sambe ñi ñooy gaaña neema na xam sëriñ borom boo de maam Seex Jaag murit ya dëggal ñéppay taxaw di ko sargal ban ba teew di cëral Sadix borom fit wa mat baabu wa moor xari jóob ñoom ñépp bég nañ keroog yëg nañ ni mooy mahboob sayxil karim cam su baax soosee te maandu te jub moor Mbàkke saalum di teew moomit di sotti xinab te naa ko Seex Mustapha yow mu jewoo ko mu réer mat ngab xaliifatu am ngab cër te doon nga wasiir Seex Faatma mag ja diree mbokkam mu teey ma te yiw mag naa ko lan wa sëlan gaynde jëf nga baraw Muhammadul Mustafaam Seex Fallu jóg wuti ko te naa ko sukkuran jasiilan fab loxoom lëng ko sëriñ Basiirum sëriñ Baara diree ak a bég te naa ko antal karimul xabdu xus xute yëg baabul muridiina miftaahul xuyóori taxaw di sotti ay yiw di naatal Mustapha akanaw mbokkam mu baax ma te yiw soppeem ba dib xaritam jóg naa ko neex ma bégal xat xusta sallu ngërëm Aliyu Aydara sibtul xar mi nit ku daloon saay bi daaru naim pas-pas ba daa dëggu woon Seex Muhammadan xariloo teew naa ko seex bi dëngoo mulkan kabiiran sa pay gaa ngi asal taqaloo sëñ Mbàkke Madina jóg moomit te naa ko santal sabran jamiilan sa muñ gee tax nga def ku jotal ndayam ju baax ja di sargal Mustapha akanaw naa taaw bu mat taaw nga Mbàkke jëf nga yow delu yiw ummil karimi axil mahmuudi jàmba dëggal habil hakiimi xafiidil xutbi nit ku jubal maam Xadi daalab ci ak soppam sa diix bale moom mii noon na Seex Mustapha soppon ko daa joxe koom Seex Mustapha dafa farlab moom ci géeji ngërëm limal ko ay xasanaatam mën la yomb ndaxam Seex Bamba ak ku mu jur daa làq seeni ngërëm jigéen ña bég nañ ci moom ci yàlla kii bari ndam mu des fi ànd ak boroom ngor gaag boroom jamono muslih bu mag ba ci yaatal tool bi tuufu nanu mu ànd koog moom ci ak yaatal akuk rafetal akuk jubal sax ci sellal ak bëggam mu jotal mu rëdd xel koom mu jóg njàmbaar ga daldi ca feeñ xaadar raxaa yaali baslil joodi jëf na lu feeñ Seex Saal gërëm ko ba xëy féexal ko naa ko négal nu àndu dem añi yaa may jiitu jot nga ndigal mu jiitu ay fan yu néew baayam ba jóg dabi ko ñu bokk teewi ca Ahmad ban ba maam jani ko yow Mustapha yaa di asgor yaay murit te jubal yaa dib julit yaa matub saadix ngërëm li foral yaa dib xarit yaa ka am jom yaa ka xam li la war te yaay wafiyu te yaay mahbuubu yaa ka sawar yaa dib xaqiiqiyu yaa xay yaa ka xam ki nga doon yaa am wilaayatu yaay jàmbaar unil taxu yoon yaa sàmm say cër te yaa jub yaa di sët bu ma saf saxal nga saak bëgg fab sir yow jëfoo jëfi dof
yàlla damoona ma fil xuril kiraami maan danaa la def ndam ci seen biir kulluhum jamian seere sewey ñagamoon maamam ja jóg di ko way ku nekk naa ko la anta saamu des na la fay sëñ moor wacit jóg di ree ngir xam ni tey ku fi teew daa faale Bamba ki gaayam mbir yi day gën a siiw Basiiru Fay gàddu xun jar xar ya muy lewatal nag yaag ganaar yaag gëléem yaag naat ya ñun ko tëral Basiiru Maam Moor di wammat daam te naa ko dikkal sun waajaag si na yaaram teew na naan gi mosal góoram gu tey ga sëriñ Moor Kan diree ak a bég ngir xam ni am nañu ndam lool kuy saxit dana yëg mad kan jabel saw juxaane xaadi kenn selawul ñu ngi koy xësi daal kuréel yey déele kenn nelawul Omar Turem seew ni gurgur leen xarak lu mu doon bu lenn des gan gi daa mat gan ku fii tusu noon Basiiru xanjar ca tey gaag dal garaam wuti ko te naa ko sukkuran kasiiran fa mbégam joxe ko Masamba Ñas di ko jës bul Mbàkke Faal di awu baru saxaadati duus yey jóg ñoñam tonawu Seex Mat Lamin Gay di woo mbokkam ma maam Fari Gay te naa ko say mbana bum këppooti ñam du fi doy nganam géwéy mala ul axlaa di yéemu ca moom ngiruk jagam ak jubam akuk jagal jamonoom kenn du selaw ñépp a koy teeroog ndëndëg lu mu doon yàllaay bégal ñépp ngir ngan gi wallaahi du neen ñi ngi fital ñaa nga gàdduy dab ñi lay tabala ñi lay joxeek naan lu di xiiwal asal nasala ñaa ngay ataaya ña lay meew ñee di xelli kafe ña lay dëtam dexi lem yaa soow ya leen du jafe Maam Moor borom ngoy di soqi bal di yuuxu ca kaw naa waajaak si na jàmbaar ñëw na kii ki fi raw Masamba Ndaw Mustafa Saar cam sa moodu si ngoor di xiiwu tey bége bég ngir yëg ni gis nañu buur sëñ Balla Paate si laak sawroo ki seeni moroom bég nañ ci moom yëg ni tey jii jaam bégal na boroom saamaam jamaam Ceerno Mewloo bokk yam fa dajeel gis nañ ci moom mbég mu rëy kum seddu foofa du jeel Seex Muudu Sayloo Kabir Jóob Abdu Jóob Poroxaan Amar Yaxum ña nga boof tey naan te duñ coroxaan naanam ya daa neex te daa teey lool naxit du ko rax daa sedd loolit du jeex mukkit ku mus ko ne tax mawlud diree ak a bég ngir ndam lu rëy la mu gis Seex Abdu Góora di muuñ sëñ Xaali Jóob di ko bés maam Abduloo rot di sujjóot naa ko maala na moon dolli ku naa mbég ci ngan gi sab xarit du fi buun ku ne ci ñoom naa ko nam muflix nga naw mata man xad xaasaa jiran kabiran haka saminanan may sa saleek muhammadan ñaan saydu fal kulluhum bég nañ ci yow mbég mu rëy yaa leen defal lu ñu am ku nekk def li nga man Seex Bamba jóg ki fi gën naa leen boroom gan gi mooy jóg man ci gan ku mu doon maa leen ëppug pay te maa leen man te man la jëfal dinaa ko fay pay gu rëy teyit dinaa ko bégal saa doomi doom ji murit baa ngi kasel la ngi nii joxoon ma léppam ku mat kaa ngi ku baaxa ngi nii gëmoon ma fonkoon ma sellal pas-pasam te wegoon saa doomi bopp yi kennal leen defoon ku juboon ñagal ma saa yoon wi yaatal tool bi ñépp di jëf ku nekk moo la xamal saa mbir te mas la tërëf du fekke luy yàqu daawul tay ci defarit lum ma sa wax yàlla dal koy def nangul ma xarit sellal doxiinam ci man lool di murit te sawar joxan ma gëdd gu mat sëkkit te jëf li ko war dinaa ko fay ba murus danaa ko fab ni ko cas jox saa boroom caaras mu jox ko fay fasi fas dinaa ko jox jannatul ma waa mu tëj ku ko soob mu jox la kër foofa moo jëf lii bi xëyri xuyoob danaa ko jox rammukaay muy rammu kuy bëgga rot ci naari jaanama maagam lii danaa ko defit
bég naa ci moom bég ci lim jëf bég ci lum masa wax nangum xelam bég ci ay yéenéem ku weddi torox bég naa ci lum masa jëf bég naa ci lum masa wax bég naa ci léppam murit nangul teroy ko te dox shahiid la am na ngërëm abid la am na xoram asgor la làq na jom sibti kemam du fi am muhsin bu daa rafetal muslih bu daa yewenal hakim la won ci jëfal maamam te mës la nëxal maam jaara jóg naa ko maa ngi lay sant cant gu wér di seere loolu yàlla ak Mustafa ci lu bir dalal nga sam xel matal saa yéene yaa ma sagal jëf nga sa warteef sosal ma jàngu yaa ma sigil danaa la fay ba nga bég danaa la jox lu ma am dinaa la tibbal danaa feesal sa ndab yi nga am dinaa la siiwal ci yàlla ak Mustafa ke ñoñam danaa fa naatal sa jëf yooyu kuy jullit dana xam dinaa la def ndam ci ñoom man rekk maay ki la am danaa la seere bu wér yaa jëf lu wér lu ñu xam yàlla damoo ban ba man maam jaara maa la damoo billaahi maa la safoo saa waaji yow gëlëmoo jox nga ma mbootaay wutal may kër wutit turandoo ñu may liggéeyal ci lislaam seeni yéena dëppoo ku bëgg ndam fii fi man yaay yoon wi maa la ko wax ku teggi saw yoon su ak see fii waxam du fi sax yaatal nga sab dëkk leeral gox ba jox ma fa kër yaatal barab ba ñoŋal saateen ba def li la war basiiru yal na fa sax tey yokku moog ñafane nañ mucc faw te aaroo aaru fuñ mana ne ngërëm li rot na forol yaa jëf ku jëf dana añ saañ bi ñépp ci xaj kudul ku bon ku la bañ ku bañ la yàqu na dootul baaxle maa la ko wax ku foñ la alku na fum dem day esek te du dox ku roy la aaru na dootul jaaxle maa la ko dey ku la jëfal ami may yow jëf nga dees na la fay mat nga murit doy nga wéttal mat xarit ku mu doon xamit sa bopp te ñaawoo la azunnu zunoon sangan gi faw mu neex ndax yaa ko jëf ku la neex duyal ko ndab jàll faj aajoom ku moy la du féex ku daa werante ci yow tey jii mu xam la bu wér ku la na woon def la roy téef tey mu làq fi cër ku la defoon noon su agsee fii asal dana rus ku jox la boppam sa dex yi gum ci teew dana mus dexug lem ak ndox mu neex ñoo wër sa kër ci lu bir ak dexi soow yooyu du rax am ndox ku mos ko sawar jox nañ la kaw sara koo màndal yëgal du fa mar màndal ma maak saay xarit saay bokk ngir nu sawar sësët bu baax bee ma jox xel mii ba tax ma jógaat di wax ca ngan gaag beral koy cër tofal asanaat Seex Mustafaam Seex Musaa kookoo ma jox mile xel wayloo ma ngan gi xamal yéenéem te nang ko musal def ko murit def ko ab saadix teyit bu mu gis lu dul mbég ak yokku tey soppeem xadan bu ñu rus maasuk teyam buñ ko man ci jëf lu baax lu mu doon na yokku mucc te am pastéef musal ko ci noon sësët yi nañ dabe nañ gën ñépp maa la ko ñaan nañ mucc nañ yegg nañ bennoo ci jëf nañu daan man wax ci yow duma màndal sopp gee ma sonal yow rekk laa bëgg yaay saa xol sëriñ bi yëgal sëy naa te dootuma tas toog naa te dootuma fay yow rekk laay bége yaa mat njiit te yaay ki ma doy samat gi tax na lu nit baax baax yëgal gisuma cofeel gi tax na lu nit mat mat asal nawma feesal nga sab xol labal saay cër ci soppi la yow yaay mbambulaan fees nga dell ak yiw te ñépp la naw koo seddu tuufono koo xëy teggi alku na moom koo may du jeexal danga mat seex bi yaa gëni doom Abdu Samad Mustafa Géy sooda summa sulay Basiiru Géy sooda soodam seex ma géy ma ñu fay ku ne ci ñoom mi ngi jooy rangooñ yu tàng te ñor ngir xam ne mbir am na wéetal dem na kay joxe cër Seex Faati Kinne sa jarbaat bay murit te dëggal moo ñim la bokkal yëgal wéet nañ sëriñ bi wuyul
ay jama ngi yooy sa dem gi tax na ñoom amatuñ cawarte mbaalu ni mel luy sedd xol yëgatuñ sarak yi tengaleen mbir moom yëgal béguñu sa dem gi tax nañu luum looloo taxit waxuñu Seex Muntaxa ak rakam yi tax nga ñoom dañu wéet sa dem gi tax na lu mbir tartar yëguñ ca mitiit dangeen a soppante woon toppante ànd ci ngor defay jullit def murit saadix di jaamu bu wér seenub jataay ku fa teewan xam ni yéen texe ngeen seenu doxin man ko yombul nit ñu am solo ngeen sarak yépp nga wéetal Mbàkke kenn sikku la sa bokk yépp nga jàmmool kuy jullit bañu la sarak ndaam atta sibtul xar mi kay sa xarit la jël nga xel ma ba tuur rangooñ ya nang ko yëgit sa mbokku xaadim sa tub xaadim ca Daaru Manaan wéetal nga xol ba dalaa soppoon ku fekki ko naan Maam Moor ca Déndey dalaa soppan nga dib xaritam cofeel gu wér cib xolam saadix la ñépp a ko xam sarak joojee te dis gor di murit bu la gëm Masamba Jóob wéet na yaa doonoon magam sëriñam danga defoon wéeru waayam doon mbégam njariñam xëy nax ko dem lii ko merloo Mbàkke yaa di sagam dang daa wax ak moom su jaaxlee ñëw nga dal di dañal dalal xelam yokku pastéefam ñoñam nga sagal soppam ci yow nit du xam fu mu yam xelit du ko daj daalab ci sopp la ji wax lay sa fiihi xaraj dalaa safoo jox la boppam jox la léppi xolam jox la bëggam def la waayam seere naa lu ma xam suy tudd saw tur asal day lox yaram wa di riir ngiruk cofeel ak wegeel ahin xalab ne Bachir gis naa fi ñuñ seeni xol daa seey ci sopp la yow wa ma shahid naa de laay jiital te wax li fi xew Seex Mustapha Njaay murit saadix la yow la dajeel nga soppi léppam defar biiram ba far ko jigeel suy wax ci yow du ko jeexal sopp gee ko labal daa gëm la lool sopp say mbir Mbàkke nang ko cëral sëñ Mbàkke bun ma dikke na sax ci jëf ba dabe nay mucc nay xéewu doon saadix bu wér te tabe Seex Fallu Kaltoom sa doom joojee di jaam bu la mos tànga mu wéet lool dalaa soppoon musal ko ci mbas baayam ba Siidi Lamin fedd li loola bu wér nan ñaan mu yàgg fi Seex Bamba ko jox bile cër dalaa bëggoon def la léppam def la ndaj ji xolam yawit nga xam loola far séddoo ko am na ngërëm Maam Faati Naawel su toogee wéet ci yow la di wax waxtaane say mbir la def wéttal leneen du ko rax day wax ba far jooy ba cër yey lox yaram wa di riir ngir cofeelam akuk soppam la yam na Bachir Maam Ceerno moom Daaru Mannaan yaay ki tax amatul xarit teyit wéttalam juy sedd xol gisatul Seex Mustahin Mustafa Abdul Latif ami ndam wa xayrihim nañu yokkoo yokku fuñ mën a jëm Seex Mustafa Jóob ca Caaroy tax nga xol ba di ruy bëggam ci yow nit xamul fum yam ndabam na nga duy Seex Mustafa Mbay ca Njaaréem tax nga Mbàkke mu dof moom ma xambay xol ba daa seey yaay sëriñ bi ko saf sañat ñi Mustafa Jóob Njaay tafaam ma xambay seen kem ci sopp la yombul yaay ki tax ñu di xëy Maam Faati Faal tiit na guddeeg bëccëg ak fu mu toog rangooñ ya day tuuru daa far sar fegal ko sukkóog suy werd day jooy su wéetee gis lu bokk ci yow gëtam ya day sotti muy lox ngir cofeel gi ci yow sëñ Isma doomam di sab jarbaat di kuk xasanaat tuur ngay rangooñam xolam wéet nax ko ndax mu dalaat ñaanda nag yow ca njëlbéen ak ñi mujj ci ñoom ñépp a jaaxle danga wéetal njaboot gi ñu luum say gone kenn amuleen yow rekk yaay ki ko am say mag mi déef yëbu leen yaa leen defar ba ñu xam say donga kenn amuleen ay gaynde lañ ci jëfal Seex Bamba wut ngërëmal buur yàlla sax ci jubal yow miis la Mbàkke du am xol yépp a banku na xam insaan nga kaamil nga lii moo wér te ñépp a ko gëm danga matoon ki nga doon
te daa matal ñi nga am sëg nit lu tuut tuut mu xam boppam xamit fi mu jëm ku gis la weg la danga weg yàlla sax ci dëggal xam liñ la indee ci dun bi jëf nga pay gi foral bas ku ta wax na ba jooy bas aaj di wax ba ni wooy yow yaa di seen bég suñuy wax tuuti dal di ni wooy sa ngóor su jub sa musaa ñaan noppi mën la melal moom fim la teg ci cofeel yaa yor mbiram di jubal sëriñ imaam Jóob murit saadix la yaa ko defar di xut watoom faw yaay roy téef ku mus la zafir daa mus la far roy ci soppam la ba far xamatul suukar lu muy saf xoram neexul fi moom gisatul basiiru baay faal mataar Jóob siidi mbakke gu saas alaaji sill sëriñ jeng ñooñu dootuñu paas basiiru moodu aminta ak bàcci Jóob xalifaam yaa leen wanu yoon xamal leen diine yaa bëgg daam laay mbay calong ngoor aliyoog ibra ak ku ñu am yaa leen defar yaa di seen ndër lay shahidtu naam usmaan sa kaatib ba yaa tax xel ma dootu xalaat lekkul te naanul su wéetee xel ma dal dina xaat muallimi sayxinaa sayxi ku baax ka te jub sëñ baara roqaya ak soppam la kenn du ko dab mudarrisi wa imaami hakasa sayidi saxil bu soobe dalaa kennal bi xayri dadi basiiru loo dof na ngir soppam la maay ki ko gis muy dox di waxtu ci yow rangooñ ya tuuru di tis ki tax ma fer iji fil qur'aani bay sa di way mad xari siise dalaa jooy jooyi xol ba di say ñima tuddul bu ñu mer li duuf ci nag wi xajul ci cin li ab taw la daa daj fépp saahi nangul Seex Mustapha yaay ki mel nii wax ci yow wéyeful danga bari may bari tànneef asal si kuul sa dem gi daa teel su sii woon kon yëgal njotu am foofoofi nit ñi bindeefi yéeg rab yi ñépp la xam fasak nag ak mbaam ganaar yeeg ba yi ñépp la jooy sa dem gi mbas la lu nit muñ muñ gëtam ya di tooy sëriñ Basiiroo la waajal def la ngay xalifa tawaaf nga umra nga ihraam dem nga Musdalifa alhaaji sittaaji yow yaay Mustapha ma ñu miin ca ngor ga ak fitwa ak njàmbaar ga lastu amiin baayu borom ngor ga ak njàmbaar ga ak dëggu ga saahibinaa wel murid saadix ku am solo ka baay Basiiru awal saani wa saalisihim yaa mat imam yaa di sibtul xawsi xudwatihim Seex Moodu Ablaay borom dal ga ak borom wegu ga na mucc yokkute am tawfiixi ñuñ dogu ga Seex Ahmadoog Abdulaat Maryamu ak ku ñu am nañ mucc ñoom ñépp buñ ñee kenn nee mën a xam aboo Suhaybu aboo Muxtaar boroomi dërëm yaa am xorom yaay ki gëm daam yaay boroomi ngërëm yaay bàyyi mam Balla ak baay Moodu yaay kilifa uufoon njaboot gi teral leen say ngëneel xurifa baayu may ak moomi yaa jur sooda yaa ma xamal yow yaa ma jàngal di saa maam Mbàkke yaa ma sagal cey bàyyi Seex Fallu yaa dib seex te yaa di karim yaa xam lu baax daa ko jëf yaay mbër sa lépp ma yéem yaay bàyyi Muxtaar borom dal ga ak lewet ga ca ngaay Seex Murtala moo di asgor Mbàkke yaa gëni gaay yaay bàyyi Ceerno mu mag yaay bàyyi Ceerno mu ndaw yow yaay sangu bi yoon wi yaay jàmbaar te ñépp la naw aboo Masamba aboo Sëñ Mbàkke mu Madina xurratu hayni waxal maak njañ borom Madina na ma musal na ma ñaagal def ma ngën ji laram na ma bégal na ma tàppeeg yow ma sax ci ngërëm baayu Kara baayu Abdoog Moodu Seex ma ca Cees nañ yokku nañ mucc nañ woomal te mbuus yi di fees baayu ku baax gor su yiw kay jëf lu baax te du wax Seex may borom Fuuta baax cey maaka xam li ma wax day def ngëneel du ko wax day def lu baax te du ñax jaamook liggéey moom la xam toog biir këram te du dox liggéey la xam jaamu yàlla ak Mustapha ci xalaal du tooñ du jëw luy lu baaxul ab loxoom du ko laal
Seex Fatma Siidi Lamin nañ sax ci mbég fu ñu jëm te it nañuy xiw fii ak fee di dolli ku xam Abdul Hakim gor su yiw soosee na donnu xikam nay mucc fu mu tollu waa baa mbay sagoo ko na xam sa doom ja Saalihu sax ci njub te mucc furaas na yokku tey xiiw bum ñee kenn fii ba ca Faas Abdu Samat nang ko fàggul mat gu wér ca samat naaru faw di gis jëhëran bi duuni ramad Abdul Karim nag na wér cek kaw te yàgg fi lool ba def imaam làq ay ndam mucciit ci xufool Xaadim borom dalga ak njaambur ga yàlla na sax te mucc yokku te aaru tey gën a dox Seex Ibra Faal Siidi Xiisa ak gudd fan gën a sax ci ak jubal di murit saadix leneen du carax Seex Astu Faal Muhammadan maam moor na ñépp di bég nañuy suturlu di am xiiwal nañuy yëga-yëg banaatuhoo nañu am ndam mucc ñoomi tamit asbaatuhoo nañu yokku am ngërëmit am naa u seyxi cofeel gaa ngi amul fu mu yam cër baa ngi nii yéena moom seen baay ba mooy sama lem góor-góorlu leen nit gënul seen baay mbindeef yebu ko ci jëf lu baax sunu waaji kenn nit dabu ko daa maandu sellu doxiin daa jub te xam li ko war doonoon ku am jom te xam boppam defoon ku sawar ragal boroomam bëggan boppam te cam su mu gis warmaal ko ngir mat ga ak taaram ba mel ni Anas gudul rëyul gàttuloon duñ te daa rafetoon daa sol lu weex te gisul taaram ba daa wegu woon suy dox da daa ndanku daawul dox fi suuf maraxan suy xool da daa xool njëm ab xaaluhu rabihan suy ree da daa muñ amul woon jot tayit wutu ko da daa xalaat luy jariñ aalam bi kenn sikku ko suy toog da daa ndànku bismillaahi lay jëfandoo daa mas di weet mas la sàkku maas amul waxandoo suy wax da daa gàtt daawul weesu luy farata suy jëf da daa sell daa jub ko ci xam farata daa wóolu woon yàlla kennal Bamba sax ci jubal baatin ba ñoŋ lool te mat saahir sa mus la taqal ku ko jëfal làq ay may faw duñ la bugal daa teelaam yàlla lool lum tudd yàlla dogal ku ko jëfal làq ay may faw duñ la bugal iraadatullaahi moo feeñ ci mbiram na nga xam yàllaa ko jox ndimbalam yaa saahi nee mën a xam murit laas lan di jëf maaruuf ba far di muraat yàllaa ko def nim ko def payam ëllëg sa yu saat sidqul iraadati husnun niyya fiihi hulim xaasal mafaaxira min rabbin kafaahu sulam xelam du lëndëm du juum duy fàtte mës la jël mbiram du nax ay jëfam day wér ku weddi yëral ku weddi lii jarabul seex mustahin xaritam mu wax la lim xam ci maamam Mustafa bari jom lim xam ci moom du ko wax ngir njom bi teem li mu am ci aw meloom dafa farluum saaxi nee ma na xam lim xam ci maamam su feeñoon kon asal danga gis hasoot bu xëy faatu ngir mer mbaa mu jekki ni las keey bàyyi Afsatu mooy saa ndaj ji xol ci lu wér bàyyi amee ngi meloom yaa ngi ku xam li ko war Seex Absa sëy bun la fàttee njuumte moo ko waral yaa jiitu woon démb yaa dib sant Mbàkke nangul Seex Absa sëy bun la fàttee njuumte moo ko waral yaa jiitu woon démb yaa dib sant Mbàkke nangul taxawlu naa Mustafa mi ay mbiram di ko lim yombul te yombul Mbàkke nee mën a xam tuub naa lu ci njuumte saa yéenee ma jiitu ci moom dama matul bëgg a feeñal saak cofeel ci boroom ma julli kon ci rasuulillaahi ngën gi mbindéef ki tax ñu bindunu kuy moy ak bëggam dëgg ndéef walaali wassaabi wal aswaaji kullihimoo alayhimoo salawaatillaahi rabbihimoo subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin